gis ngeen der bi, deru doomu aadama bi ci kaw rek mooy yëg, bi ci kaw nii mooy yëg, xam nga dama ay der yu bari la am ci biir, waaye bii rek mooy yëg. Est ce que xamal tax ni seetlu nga ne mooy yëg wala seetluwoo ko? Est ce que seetlu nga ko? Bu baax. Noo ko seetloo? Wala dara jamee rek. Buñ la doon piquer. Buy dugg rek nga koy sentir, mais bu xasee ba dugg doo ko yëgati. Parce que der bi ci kaw mooy sentir. Wala suñu borom nee na moo tax loolu, moo tax waa sawara su ma leen di duma saa yu der bi ci kaw jeexee rek ma indil leen beneen der ngir mbuugal mi metti. Parce que der bi ci kaw bu jeexee bu ko bàyyee dootuñ jëgati mbuugal mi. Kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan xayraha liyazuqul azab. Suñu borom nee na saa yu seen der yi lakkee ba ñor ma defal leen der yu bees ngir man leen a duma. Moo tax der bi ci kaw rek mooy sentir, waaye der bi ci suuf moom du sentir dara. Der bi ci suuf du sentir dara, boo ko toppee du jeex. Alquran